Jor yaangi non di waja yeksi gaynde Aliou Cissé yaangi nonu gaynde Aliou Cissé yaangi nonu Malick sen yeksi fi ci palé ci teway nitu rew sa nationalist Macky Sall ñi ngi nonu ndaysan muy image gën gis mutari xam nga li moy ngarmi li moy jom li la rew mi soxla waye di jajeufal kep ko xamne yaangi nuy baye xel ci Dakar buzz rew maangi ni mutar yaangi non bo gisee xamne li dess pour gayde ñew baretul ñi ngi nonu tay son excellence monsieur Macky Sall dugg na ci na sank ci biir palais bi ngir teru len nga xamne tay teru ño topal yoy depuis so ba legi Malick Fass ya gogou xamul ñi suba ba leg lekku nañu ñu bi dem gayna ñoño gendarme yaangi ñoo war nañu fasi xam nga li moy rew bi ndaysan ñi ngi ni di xaarandi li yoy ñew son excellence monsieur le président Macky Sall ñoo na ci biir pour accueillir len waye di jajeufal matar ba ministre des sports wax na ko sank ci ministèream ci lan amé arène nationale ci ministèream ci la Sénégal jëlé coupe d'Afrique machallah ñow Malick supporter yaag non di ñow amass ñi ñoo topal yoy suba ba légui ñi ñoo topal supporter équipe bi suba ba légui waye ndax ka ragé gi ña ngay ciblé lan Erosa ñi bari bari ñi ngi leen di dekkou ndaysan ñi ngi leen di jaajeufal ñen sargal bu rew mi amé jamm ñom la waaw leen dekk bu teddé mëna nelaw ñom la leen télo police nationale kenn du ñom dolé ko ci lu gendarme yi ndaysan suba ba légui ñi ngi fi depuis 6h du matin ba tay ñi ngi ci and ak ñun waaw ñok ñoma yam man mi biskeram la ñi lool lu wër la lu wër la lepp ngir ngir mbektami wa biskerab la agne de te dama ko bokk ak sama mbokk journaliste bis bi histoire da koy bidd bis la bo xamne ndaysan ma sha Allah le dal l'histoire ci dara tay Joseph Kato li la beggone ndaysan Sil François Bokadi li la beggone Birno Massili la beggone ndaysan li mo la wone lo japp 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 bayil bis bi dina ma sa ñew mu ñew da na ci top ci daw ay at avant l'indépendance ba légui amul tay lako yalla dogal ci téwayu monsieur le ministre Matar ba néna ko ce ministère ci lan amé erreur national ce ministère ci lan jëlé coupe d'Afrique yalla nañ dem li ci waye palé fo sanni batumu tak waye tak dér kenn du ñom na len amin waye amin amin waye monsieur le ministre des sports ak nonu Matar ba Matar ba ngi nonu néna ko ce ministère ci lan amé erreur national ci lan amé coupe d'Afrique Matar ba dañ ko ñaanal ndaysan c'est un gagneur le mi ngi non di dugg palais Matar ba ndaysan mi ngi sol ngeen gis ko mu sol basien bu wex bi nonu teggu drapeau vert zone rouge bi tay amna ndam mbay mbay yëngatu tu Malick gaynde Aliou Cissé yaangi nonu
ndaysan auto police ba ngi escorter ba vraiment ndaysan zor yaangi nonu malik zor yaangi nonu ngay sen nonu car bi la zor yi dugg car baangi nonu yexina ndaysan car baangi nonu ko baago ci kaw ko baangi nonu tudde ndaysan malik zor yaangi nonu ndaysan xam nga li may rew mi oh li rafet na li rafet na li rafet na li rafet na Abdou Diallo Abdou Diallo ngi non tey kubbi Abdou Diallo ngi non tey kubbi li lañu yag daw yag don ko wut tay lako yalla dogal Cheikh Kouyaté ngi non l'homme social sama capitaine ba ngi non Khalidou Koulibaly zor yaangi nonu ñangay dugg palé Abdou Diallo ko yor ndaysan mi ngi fokk public bi zor yaangi nonu pap Abdou Cissé ndaysan zor yaangi nonu ami ñangay dugg ci bir ñangay dugg bir palé ñangay dugg bir palé waye nit ñangi xam nit ñangi xam Malik gaay forcé na barrière yi ba amna ñënd ci ño xamné gaañu nan gaay forcé na barrière bi amna ñënd ci ño xamné gaañu nan ñi ñangi xëm rek Malik blessé yi bari na ah li nak mën ta ñak ndax mbolo meeni toll mbolo meeni toll mbolo meeni toll mbolo meeni toll allo mbolo batay nit ñangi ñëw jori ñew non ba dugg bir palawa batay nit ñangi ñew nit ñangay xam han ndaysan waaw amna ci ay quelques blessés nak mais nekul lu grave ay blessés yu ndaw la rek barrière bi daanu ci ay nit la mais nekul lu grave waaw top waye demb la ko suñu borom dogal amna nu mbekté bégé nañ le ndaysan Malik Dakar instant ngi nonu nga xamni moy borom la Thérèse day borom la Thérèse sey la Thérèse faral tay dama jomni faral tay dama waru war faral 11h ba 1h du matin faral xala yang ci tali bi lek ñu naan ñu xam nga lu mañi ah biskerem waye loluma yeen dama ko bok ak gi nga xamni ñom ma neewle ndaysan faral gay dañu dawe aéroport ba fi te sonu ñu yaati yow gagne te rew ceyku ceyku faral tay askan bi yeb bok ben tribune ak président Yusso ko way ñene football ya mëna bolé Yalla jamm yag Sénégal ya mëna bolé réew ci kafa kafo mo taxit bolé ñene football ya bolé mëna bolé ñu ñor ñu président waxna woné tay li ma tay dama bëc ci mom waye faral dama yag na ngembili balla gay koy tak ak modlo gri bo rendek te ñom dong de président na len nanu tek ngembi ñu fétu bu noppé takan ngembi dugg ci lang la bu jël jéxu xam na lañ jëlé kubbi dañu benno bokk yakar and ak passef taxaw senegal jaar ci buntu bi yaay deg boko gis gis yewé askan wi ki wax nay wax de ay way de motax wax kat malik zor yaangi non di wacc ñangay wacc ci bis ba ñangay def yef dede ak ñangay wacc ci bis ba ndaysan l'histoire la tiendra aha mu teral len ñoo seen njabot ah suba ci 16h suba ci 16h ndaysan tay dañuy ñew ñu wara gën dem hmm togu ñu suba ci 16h nak moy teral ci ci suba wa ku def lu reuy am lu reuy dara ndama ni mel yag nañ ko top bo xolé 18h hmm 1h du matin hmm 1h demi japp 2h rose mendi beggon nako Omar Gaye Sène beggon nako Jules François Bokane beggon nako Thierno Youm beggon nako Joseph Kota mo dem Barki dem beggon nako Birna Messi bi ñewon à 2002 beggon nako waye li moy rew mi
Mom mi nga xamne dafa ñew jik Senegal ndax xam nga president da ngay jik sa rew nga ñew indi fi lo xamne kenn indi wu ko fi man mako tuddé meilleur président lumière de l'Afrique té barki demb rek lañ ko décoré président Afrique yépp tok lolu man mako tuddé man Georgette ragal fété day xañe wërseuk ndax da fé def lu kenn deful ba paré nak jour itam mi malen di ñaanal gudd fa nak wër ñom ñëpp bo limé da ngay joom ñom ñëpp ku ndaw ba ki ci gëna tuuti ba ki gëna nek mak ñom ñep ma ngi leen di gëreum di leen sant ndax meen di la sant may jarbaatu nak birino jaat contane trop sama ñi jaay def fi lo xamne ci rew mi kenn defuko fi mu ngi ci deug mu ngi ci fenn mais mom li rek la bëgg jamm rek ci jamm rek lay dox may ñaanal nak president Macky Sall yalla may ko wër ak gudd fan ba liggey bi mu yor mu yeggale ko ci jamm ak salam sama xol sedna di ñaanal matar ba koku mom boko waxul sax koku sama nitu ya sama nit la dama ne ko ci ministère ci amé arène nationale doma deglu matarba sama xarit la sama frère la sama ñijaay la bu may recevoir bureau on ma sens interdit nit ku bax té lu mu def loxo loxo nday joram loxo dama ne ko matarba ce ministère ci lan amé arène nationale ci lan amé coupe d'afrique jigéri wor déggo li ma wax matarba ba mu nekké ministre ci lan am arène nationale dem coupe d'afrique djel coupe bi and ak mom mu ñew kenn du matar ba wax ko ci kaw waye ñun na geejeway dañu xex ba gagner racine tala dafa xex ba djel gagner geejeway ñun